bismillah barke Sëriñ Tuubaa mbokk yi noo leen di ziar bu baax tey dinañ la bëggoon a indi lu am solo li ko wax Pixel Lab nag benn jëfikaay la boo xamante ni daf lay may nga mën a def ay montage yu am solo yoo xamante ni dina la amal njëriñ yow mi def ay xeeti seen yooyu rek ay anniversaire rek yu mu xamul waaw yooyu léegi nag boo ñëwee fii mën ngaa dem Play Store. léegi boo demee Play Store mi ngi nii Pixel Lab la tudd Pixel Lab texon picture moom jërul dolli boo bindee Pixel Lab rek da nga ko mën a am mën ngaa fay sa connexion ndax moom connexion mën ngaa bañ am connexion mu dox nga def ouvrir. léegi bu ñëwee moo nekk nii bu la neexee nga yóbbu ko ci défaut nga xamante ni saa su nekk nii lay mas a mel. léegi ñun am na ci yeneen yoo xam si ci biir ñoo fi nekk mel ne ay 3D yoo xamante ni mën nga ciy jaaree montage li nga bëgg montage mais ñu tànn suñu bosu bopp boo xamante ni ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. léegi par exemple ma ñëw fii su ma bëggee importer benn photo d'abord wala boog damaa bëgg def dessin ba noppi doog a kii léegi da ngay tànn taille crayon bi moom ngay tànn daal di koy yokk bu baax. léegi nag yow par exemple couleur bu verte nga bëgg moom ngay tànn ko nga daal di def fii benn rond message rek laa lay jox par exemple comme ma fekkee yow da ngaa bëgg am loo montage. léegi fi mu toll nii boo doon ñëw boo xawee juum léeg-léeg boo xawee juum ci rëdd yeeg mel noonu wala ci dessin bi mën ngaa ñëw fii ci gomme daal di koy effacer ba mu dañ. léegi nga daal di koy bësaat mu dañaat par exemple bu fekkee tey jii tamit da ngaa bëgg maanaam booy dessiner mu bañ a maanaam mu kii mu bañ a doon mu xaw a doon fulu daal fulu tuuti mën ngaa ñëw fii xaw koo def nii ba bu neexee yow yaay xool rek ci degré bi nga bëgg mel noonu. léegi ñu dem effacer ko amaan na yeneen yu fi am yoo xam si yow bu fekkee kiiwal nga ko sa bopp di nga ko mën a gis. léegi par exemple léegi nag ñu ñëw bëgg ci importer benn photo ni ñuy def mooy dañuy fexe ba daal di bës fii maanaam jëmmi photo bi nekk ci gannaawam mooy arrière plan bi. léegi daal di fi importer léegi bu ñu defee importer par exemple am na benn photo boo xam ne dañ ko téléchargé woon ñu def ko par exemple kii nii. léegi par exemple buñ importer photo bi mën nañoo xool resélection bi c'est-à-dire ñu xoolaat ba xam ndax maanaam photo boobu neex nañu wala boog neexuñu ñu xoolaat beneen bu ko gën. léegi nañ ci bàyyi boobu bu la neex tamit nga ranger ko c'est-à-dire nga fexe ba di ko dagg naneen noo xamante ni bokkut ak ni ko defee woon. kon ba tey tamit bu la neexee nga def ko nga taal forme 3D bi nga activer ko nga xamante ni yow maanaam ni mu demee nii ca gannaaw nga xamante ni day rafet lool bu la neexee nga def ko nii. voilà profondeur bi mën nga ko yokk wala nga bañ koo yokk mën nga ko dégrader aussi. kon loolu moo ci am solo bii nii. léegi bu la neexee tamit mën ngaa def ombre interne mën nga ko activer ci façon bu la neexee. bu ñëwee ci texture tamit mën nañoo tànn benn photo fii rek ñu xool benn photo bu am solo ñu kii ko ñu defal ko benn texture wala bu la neexee tamit ñu dindiwaat ko ndax texture bi ñaare fi muy gënee mooy booy bind dara. bu ñëwee ci fii nii mënees naa bind li nga bëgg a bind nga def éditer daal di bind sur texte bu ñu neex par exemple bind xamle ñu daal di koy def en majuscule mu nekk nii
léegi nag bu ko defee fii dañuy ñëw ci police maanaam fi nga xamante ni tey jii mooy indi maanaam mbind yu rafet yooyu mel noonu mbind yu dijj yeeg yooyu yëpp bu ko defee ñu tànn bu mel bu xaw a am solo ñu tànn bu mel nii par exemple léegi ñu ñëw taal forme 3D bi ñu taal ko wala boog ñu bàyyi ko nii defal ko dégradé wala boog ñu defal ko benn xeetu melo léegi rotation bi yaay xool par exemple bu la neexee nga roté ko ci anam bu la neex moo nekk nii rotation 3D bi moo nekk nii fi mu toll nii boo xoolee bu la neexee tamit nga ñëw fii daal di koy defee nii yow yaa koy tànn yaa tànn nu mu la neexee nga defee ko kon donc bii lu am solo la maanaam jëmmi jëfekaay la boo xam ne bu am solo la tey tamit maanaam jëmmi mbind mi tamit boo ko bëggee couleur tamit mën naa ne ndax mën ngaa ñëw fii xool ba xam ndax mën nga ko couleur rek mel noonu te amaale na ay emoji tamit amaale na ay emoji moom jëmmi jëfekaay bi par exemple wala boog ay sticker la bëgg ay stickers yoo xamante ne mën nga ko ci defaale yu mel noonu nga xamante ni tey jii mën ngaa ñëw fii mel noonu xeet yooyu daal léegi nag application bi nag loo ko gën a adapté wu di ko gën di xam di ko gën di man mën nga cee defaale ay flash tamit ay flash yoo xam ne par exemple ci yow lay dépendre taille de flash bi mën nga ko kii mën nga ko wàññi mën nga ko yokk maa leen ne yeneen flash yoo xam ne tamit daanaka bu la neexee tamit mën nga koo def kon maanaam jëmmi jëfekaay la boo xamante daal am na njëriñ lool te man moom dama miin wàllu montage moo tax waaye tegtal bi rek moo ci am solo ndax am na ci ñoo xamante ni moom mën nañ cee jëriñoo bu baax a baax boo ñëwee ci Vignette te tamit Vignette mën nga ko activer ndax moom tamit ñaara day rafetal jëmmi kii bi lool waaw bu la neexee mën nga tànn ban kii nga ko bëggee defee ban couleur waaye day mel ni ñuul bi mooy xaw a rafet waaw kon bari na ay njëriñ lool daal bari na ay njëriñ fii moo xii bi mën ngaa changer couleur bi de façon pertinente kon voilà l'application et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne donc léegi boo ko bëggee enregistrer par exemple da ngay ñëw fii nii ci kaw nii nga bës ko daal def enregistrer image daal di def vers galerie ngay def daal di enregistrer image enregistré kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah